Bismillahirrahmanirrahim. Yéen gaay Bamba déglu leen, Musa murid doona leen, dawak maga góor a jigéen, nañ wuy ji Ahmadun Mbakke. Magal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul ta di xibaar, tanara dem di fasiyaar ngir jami Ahmadun Mbakke. Magal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul ta di xibaar, tanara dem di fasiyaar ngir jami Ahmadun Mbakke. ñanantu fan ci aw safar, na ñépp jum waaj le safar ngir bambara bi mu safar la waaj le Ahmadun Mbakke. ñanantu fan ci aw safar, na ñépp jum waaj le safar ngir bambara bi mu safar la waaj le Ahmadun Mbakke. ñanantu fan ci aw safar, na ñépp jum waaj le safar ngir bambara bi mu safar la waaj li Ahmadun Mbakke. dugun kon ak dem gi wolof nasaraan, te kon bilaay ñépp dem niiraanu, moo tax ku màggali bisu tukkeem ba jihaar nga ak nga am nga yoon baam. dugun kon ak dem gi wolof nasaraani, te kon billaay ñépp dem niiraan, moo tax ku màggali bisu tukkeem ba jihaar nga ak nga am nga yoon baam. Bismillahirrahmanirrahim. yéen gaay Bamba déglu leen, Musa murid doona leen, dawak maga góor a jigéen, nañ wuy ji Ahmadun Mbakke. Magal gi la